zilzal fi mu toll nii réew yi muy xew ñu naan suuf sa daa yëngu ku ne gis na la muy àndal ci ay musib yàlla nuñu ci yàlla musal moom la ñuy wax earthquake wala terremoto nga xam ne day jékki-jékki na dag diir bu gàtt ay seconde lañ koy calculer la muy yàq ci ay alal kenn xamu ne mi toll ak la mën a yóbbaale ci aw nit. فين الطريق يا شباب؟ Many families now are under the rubble. Our teams trying to save them, trying to save their people, to save all the people from under the rubble with all capabilities. But it's very difficult task for us. We need help. We need the international community to do something to help us, to support us. Northwest Syria now, it's a disaster area. We need help from everyone to save our people. في هذا المكان الضحايا الذين